ala alam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo bi mu nekkee Jolof maam Cheikh Anta mas na ko faa seet si muy def saa su ngoon jotee ñu war aw fas dem seeti tool ba ñuy wax bustaanul aarifin ba benn bis ñuy dem ba yem ci ñetti waxambaane kenn ki nekk ci kaw ak sump di gor ñaar ña nekk fi suuf di felat bi sëriñ bi tolloog ñoom taxaw tuuti daal di dem waaye waxul dara bam delsee daal di woo maam Cheikh Anta ni ko dama bëggoon waxtaan ak yow te liggéeyal ma ni ko benn murid bu xëy liggéeyal ma ngir yàlla ba ngoon jot liggéeyam boobee peese nañ ko ak liggéeyu borom xam-xam bu liggéeyal yàlla juróom-ñaar fukki at te jéngul liggéeyu murid ba wat ko bu leen sikk ni liggéeyal ma moo kaw a gépp wilaaya gudee fi woote la dale ca sun maam Adama ba sun jamono liggéeyal ma yemu fee genn jaamu yàlla te bala ngeen a xam li ma wax yawmal xiyaamati taxaw wér na waxi sëriñ bi ci xasida yi farra li nasri wali nasmi kullu ma farra ilayhi l awliya wal ulama Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na kuy jàng ahmadu muxniyan na moytoo tifli ci genn wet ndax wet gum tifli ci kaw yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama la tifli siiw na wallahu taala alam Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na bu leen sikk na sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw danaa gis jëmm joo xam ni mësuma koo teg bët mësuma koo dégg ci sama nopp ma fekk ko ci sama biir mu nekk ca kaw ma ni kii kañ mu tàbbi ci yoon wi baag si fii xaat ñu ni ma xasaayid yee la jiitu ci moom siiw na am na waaye ju doon jàng xasida am nu muy def baatam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo woo ko ni ko loo ci jublu mu ni ko neexal mu ni ko xorom naa ko suukar naa ko wër na mas nañuy jàmbat Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo naa ko bu ñuy jàng xasida yi dañuy sonal mu ni buñ demee bay jàng seen bopp nag wër na xasida ak ashaabul jannati muy ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika lasi kafaytahu malaam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo daana def ku ko tàggu di aji Makka mu jox la ko ni la jàngal ma ko fa bërëbu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama xar baaxe Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo Sàmba Lawbe mas nay ñëw ci moom ànd ak am tëgg sëriñ bi laaj ñu ni ko Sàmba Lawbe mooy ñëw mu ni bu ma soxlaa mën naa agsi waaye tëgg moomu bu mu agsi bim ñëwee di wax ak sëriñ bi mel ni ku koy wan darajay tubaab bi sëriñ bi ni ko tubaab boobu ngay wax gisee guñu waaye yow mi ma gis diggante bu gàtt kuy wër miskinum yàlla mum sarax bu la gisee du la mooy siiw na miskin mooy ko ñàkk Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas nay dugg ci néegu boppam lonku ci xandi yuñ ko daan taatanale ndox nga xam ni Sëriñ Isaa Jenn moo ko defar lu woon mu diri ko lu sori ba mu àggee ba toog mu tàmbalee taw mu laaj loolu lu mu ñu ni ko day dale ndox mu ni malaaka yi ñoo defa ni dama soxla am ndox wér na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na gaayi Badar Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na gaayi Badar yi ma dikkaloon bi ma nekkee ci géej gi ngir tiital yéeféri fas yin waroon seen tànk ya tol na ni garab yi ron wér na ci guddaay ak rëyaay Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa woo Sëriñ Makka Saar ca gànnaar mu am fa ay fan faatu mu woo naari ni leen dama bëgg ngeen seetal ma xabru boo xam ni ku mosa mooy yàlla suulee su ko fa ñu dem ab diir ñëw ni ko am na fu ñuy wax jël fa kuñ fa suul waliyu kaamil la mu ni nañ ko waajal yóbbu ko fa ñu waajal ko sëriñ bi jullee ko ñu sëf ko ci gileem yi neenan saakub suuf lañ ko gàggantee ñu ànd ak sëriñ bi waxtu tisbaar
mu amub diir delsi nga xam ni sëriñ bi àggul waaye jox na leen ndigal ñoom ñu àgg ba ñuy delsi ñoom fajar jot na bañ koy julli mu laaj leen nuñ def ñu wax ko mu ni leen bi mu jugee dama façon na ànd ak yéen ba ngeen àgg xam ngeen lu tax ma dëpp ñu ni ko déedéet mu ni dama xam ni bu ma demoon ñooñee ngeen fay fekk danañ génn ngeen jàkkaarloog ñoom te duñ ci am yéene ngeen loru wér na gàggante mooy diisal genn wet gi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas nay waxtaan am koo xam ni da koo sori lool waaye teewul mu mel ni li muy wax dañ koo tiimale ay noppam mu yéemu naa kii kenn xamul lu mu doon bi sëriñ bi waxtaanee ba noppi mu agsi sëriñ bi ni ko cey la ma doon ay yoon sama baaraam bii boo ko tawi woon ba mu àgg ci asamaan si nga dale ko ci penku bi xotti ko ba ci sawu bi du tax nga xam li ma doon cey la ma doon siiw na may Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu illa yaqaada lahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu mas naa wax ci ab jataay sunu jataay bii ca jataay yàlla sunu boroom la bokk waaye bokkul ci jataay saytaane wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na ku dul man ci diggante boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama fa nga summi ko ab liggéey fa nga wàcce ab liggéey man nag ci diggante yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak yàlla fa laa summi ko ab liggéey ba ma summi ko ab liggéey la ma yàlla sunu borom tegtal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama ma tàmbali di ko liggéeyal la ma ko doon liggéeyal mooy la nga xam ni bëggoon na ko ci moom te kenn mësu ko caa defal ba mujj mu ni ma yaa ma gënal sama bopp lii màndargaam loolee mooy àgg na ma ak moom ca dagg ko fof ku fa àggoo nag màggatum lawbe mu amul lu dul menn mbaam mu muy def ay ngaxam dana la ko jox tànku waaye yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama li muy baax baax kàttan ak nammeel moomu ko sunu boroom a ko moom mu daal di may tegtal sunu boroom foofee la ma fa doon liggéey mooy la nga xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bëggoon na ko ci moom te kenn musu ko caa defal ba mujj sama boroom ni ma li ma bind yaa ma ci gën a jige jox naa la alxuraan siiw na Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu mas naa tomb ñetti tomb teg loxoom ci tomb bi féete wetu ndeyjoor ni yonente baa ngi nii maa ngi nii daal di rëdd aw rëdd mu jugee ci tomb bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi ni sunu boroom xamle na ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mooy aw yoonam te béral na ko te saxal na ko waaye loolee fanqul mu sàkkal ma aw yoon daal di rëdd aw rëdd wu jugee ci tomb bu njëkk bi ba ci tomb bom ñetteel bi sama diggam moom mu xam ma xam waaye ma yëg ni teggi na gën lépp ma daal di jaare ci yonante bi ngën gi mindee sallallahu taala alayhi wa sallama bi ma àggee ci moom xamaluma ko xamoon naa ku ñuy wax buur ak yoon wu jëm ci buur waxuma ko lu ca bokk dama nekk ak moom rek ca na ma war a nekkee moom ci teral ak màggal ba mu ngëpp sama loxo yóbbu ci borom mbindeef yi ni ko mboolem wàlli yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko waaye kii ak payam yow rek yaa ko xam sunu borom ni ko dellul fa nga nekkoon ca la nga nekkoon bàyyi koog man sëriñ bi mu waxee lii daa di far tomb yooyee daa di tombaat ñaari tomb yu mag wërale ko aw rëdd daa di ni sunu borom ni ma yaa ngi nii maa ngi nii kaay ñu bokk sama nguur gi biir bokk gi it danaa la ci may geneen jagle
ana luy loola mooy lu may bëgg a def ci kërug adduna danaa la ko yëgal bu la neexee ma def ko bu la neexee ma ba ko yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ciy wax dara bam la soobee la ma soob siiw na